Chez les Colocs. dama bëgg dem sëy si sa mbokk ci appartement. man xam nga lu ma jaaxal lu tax yow nga bëgg tubaab nga nekk tubaab bu nekk bëgg defante looy defante lu ku la sëyiloo. ku ne aw daxaa ma noonu ne dinaa lijjanti ay koppar wala u lijjanti kat tama ji. dama toog ma. waaw mais toogu la liw def lan la. li damay waaye ba ma sonal liw def lan la. bu jaree nag. bu jaaree. sama yoon nekku si. bu jaaree ngeen per bu jaaru ma indi woon. yàlla bu jaar loolu ma kii. sama yoon nekku si man fay naa sa bopp. maag yow bu ñu déggante bu baax a baax. des na ci yow. benn terrain booy ñibbi guddi gi 20 terrain nga yóbbu. jamono bii kenn nekkatu fi di sonn di ñax. te gis nga góor boo ko bëggee xamal ko lu neex tàmmal ko lu neex mu tàmm ko ci yow bis bu demee feneen moom it boo xamee lu neexam di nga waaye di dee. kon booyee boo jàpp téye. man lan laa duggati ni man fii lan laa duggati nii lan laa def nii ba bàyyi def naa affaire ba pare bàyyi maa ngi toog am na ñoo xam ne kenn doon yor xaalis waaye kii moo tiit waay. grand instant yi nii sama lépp a jaxasoo sama kër dafa jaxasoo man ci sama bopp boo ma xoolee xam ne instant yi nii dama jaxasoo xamatuma fu may teg sama tànk yow yaa ma gën a xam nu mu demee yàgg naa la expliquer. lépp am nañu cosaane aw la ma waxal du mbëggay lala pël du mbëggay. sunuy maama ko fi bawoon sunu aada la. rab mën na laa daaneel yenn saay ñu defe ne lu nekk lay laaj mu laaj lépp par exemple benn bénqal. ay kaña. am na ñoo xam ne sax bu ñu daanoo dañuy laaj jigéen. ñoom ñaar dañuy kii dañ ci nekk quoi mais. takk suuf la ko takk. nani barki suuf la ba pare bëri wax nag. yow sax noo tudd man Mbaajo laa tudd. oh. Mbaajo. góor gi Mbaajo sa lan la sama papa. sarap la mooy la laaj ci yow. waaw man sama rab nag mënu ma koo xam ndax man moom ndëppalaguñ ma daanooguma ndëppalaguñ ma waaye man sama rab mën na nekk tubaab. Devo portare la... No, io vi ho già pagato, ragazzi. Allora, datemi i soldi. allora, Maria. Allora cosa? No. yow kay say papa say loxo la gaal man kay naka jekk. nee naa Mbaajo mi bàyyam ci ay loxoom la sedd. je te donne encore 2 semaines 2 semaines su ma teeti joxuloo ma suma xaalis tu perds. gis naa ko tamala. oh. Chez les Colocs. C'est une série chez les Colocs, vendredi, sur la Sainte TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.